ñaan bi képp ku koy jàng si limu 70 fois chaque jour yàlla suñu borom dana la may daraja nit ñi dinañ la bëgg te respecté la foo nekk sa bërëb liggéeykaay fi nga dëkk foo nekk rek ñii dinañ la bëgg respecté la di nga am daraja bu yaatoo yaatu incha allah. aouzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi daal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey nag mbokk yi dañ leen andil secret bu am solo lool sax secret bu yéeme pour képp koo xam ne dangaa bëgg foo nekk rek nit ñi bëgg la nit ñi respecté la jox la cër nga am daraja bu yaatoo yaatu incha allah di nga am bayre ñii nañ la respecté nañ la jox cër incha allah. boo ko bëggee xam nag secret bi da ngay seetaan vidéo ba mu jeex waaye laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ñu ko njëkk jot. mbokk ñu lay fàttaliwaat rek boo amee ay laaj yu lay yitteel lool na nga ko bind ci commentaire yi ba leen bëggee it ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ak yéen na ngeen ko bind ci commentaire yi na ngeen tontu incha allah. te bu leen fàtte aimé vidéo bi partagé ko daa am solo loolu sax moo yaatal kër gi yàlla na yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def sellal ko saxal ko incha allah yàlla suñu borom dana la defal ay tawfeex yu kawee si njort di nga gis ay coppite yu am solo sa dund incha allah. secret bi nag dangay fexe di jàng salaatu ala nabi bu ñu waaj a tudd. yomb na ñëpp mën nañ ko defal seen bopp. allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi danga koy def si limu 70 fois chaque jour nga koy def boo amulee jot boo amee jot it mën nga ko def di 70 fois après chaque prière booboo gënati saa jullik farata bu noppi rek nga def ko 70 fois allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi. secret bu yéeme la secret bu am solo la secret boo xam ne ñun sax suñu jëmm woo dañ koy def boo ko defee incha allah yàlla suñu borom dara la suturaal ñii dañ la bëgg di nga am bayre tu seras aimé respecté incha allah. mbokk yi fii lañ ñëw ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen yëg rek ñu kontaan nañ lool sax ndax gis nañu yéen a ngi abonné chaîne bu baax a baax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi. moo tax di leen di ñaanal rek gudd fan ak wér ak yee xewal yu yaatoo yaatu incha allah. mbokk di la fàttaliwaat boo amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage ko yéen da ngeen ko bind ci commentaire yi. boo amee aussi laaj bu la yitte lool na nga ko bind ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah. te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi aimé vidéo bi partage ko daa am solo lool sax moo ñuy may doole yàlla na la fay. wasalaam.